yow Habib lan ma la gënal cere wala ceeb. jigéen ak football lan moo daax. bon football neex na trop waaye jigéen moo dàq quand même. cere neex na trop waaye ceeb moo ko daax. ah loolu nga foog. loolu moo am. mais ceeb mënu la soral te cere boo ko lekkee di nga sóor kele. lu neex du doy. ah waaw. mais yow doo séeréer. et puis bu ceeb bu dàqee du ma ko wax. mais fii séeréer yi dañuy lekk cere bés bu nekk. fii séeréer dañuy lekk ceeb bés bu nekk. non du dëgg de cere moo dàq. ceeb moo dàq. non cere moo gën a neex. ceeb moo dàq. cere cere. nañ dem laajte. cere. nañ dem laajte. lan moo dàq cere wala ceeb. cere wala ceeb bu dee ci séeréer. cere moo ñu gënal ndax gis nga bu dee ceeb bi. benn heure nga koy lekk jour bi. te cere bi ñaari heure nga koy lekk. te yàqul bu subaa nga bugaat ko bu dee ceeb nag boo ko defoon noonu ñaari waxtu doo ko bugati sax. loolu moo tax cere moo gën a neex quoi. waaw moo tax moo gën a neex. j'ai trouvé quelqu'un. cere ak ceeb lan moo daax. cere ak ceeb lan moo daax. yow dégg nga wolof léegi xaama laaj la séeréer kene laisse tomber. man dama réer man Ludovic réer loolu na ma maa ngi si digg àll bi nii ci ay tool laa gis man je ne comprends pas quoi xaama laaj bëy yee yoon bi quoi bëy yoon bi fan la bëy du wax fàtte naa ne bëy du wax ok Diarère c'est Diarère waaw je me suis retrouvé xaaral ma dugg ci biir dëkk bi j'ai trouvé quelqu'un ouais ça va. ça va. noo tudd. Mody. Mody ah. waaw Mody yaa moom nag yi. waaw. Mody cere ak ceeb lan moo la dàqal. ceeb. enfant lu tax ceeb dàqal la. daa neex moo tax. waaw cere neexul. ankay neex waxoon naa Ludovic cere neexul. neex na de. mais ceeb moo dàq. waaw. doo may nag. aya jëlal. wala soow am na heure yi peut être soow la. waaw am na soow kay. après naa jël sa numéro nga may ma soow dégg nga. waaw merci Mody. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. nam fi yow koy. may meen rek. yow lan moo la gënal cere wala ceeb. cere ak ceeb. yéen ñoom ñaar. waaw. lan moo tax. parce que ceeb laay añee reeree cere. ok merci jërëjëf. waaw merci beaucoup. ça va. ça va alhamdulilah. noo tudd. Fallou Faye. Fallou Galas Mbaye Mbène. yow cere ak ceeb lan moo la daaxal. cere. lu tax cere daaxal la yow doo lekk ceeb. li may ci lekk bariwul de. cere diggante ak yàlla séeréer chaque jour dañuy lekk ceeb chaque jour. mais cere moom maa ko gënal. mais lu tax ngeen lekk ceeb chaque jour ba pare cere di la ko gënal te doo lekk cere chaque jour. ndax cere laay liggéey. mais doo lekk cere chaque jour. waaw du ma lekk cere chaque jour mais sax guddi ak xëy su ma xëyee cere laay lekk waaw. lekk ceeb bi nag noo koy. ceeb bi da nga koy jënd di. léegi yaa ngi lekk ceeb. waaw da ngay choisir li nga bëgg mais man cere yi moom a gënal. cere boobu la gënal. waaw. jigéen ak cere lu la yàqal. jigéen ak cere ñoom ñaar. y a une maison hein. xaaral ma dugg fii xool. je vais interroger gars yi. je pense que man nag sob naa de. salaamaaleykum. fii kenn newu fi de. waaw. attends xaaral. salaamaaleykum. ay douche. am profité pour jéem a tuur dugub. am na ku ne fee xaaral ma dem laaj ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo tudd. Pape séeréer. waaw séeréer laa koy. cere ak ceeb lan moo la daaxal. cere. lu tax cere daaxal la. parce que cere moo gën a neex en plus du am problème digestion. lekk ceeb yaa ngi lekk ceeb yow. waaw damay lekk ceeb. ñaata yoon ngay lekk ceeb par jour. ma xool benn yoon rek. kon da ngay lekk chaque jour daal. waaw presque. waaw ba pare nga ne digestion ceeb baaxul.
ah non waxuma ne baaxul de mais en tout cas cere moo gën a kii moo gën a yomb digérer. cere yaa ngi koy lekk chaque jour. waaw cere dama koy lekk chaque jour. yow cere ak jigéen lan moo la gën a. cere. cere. waaw c'est sûr. waaw c'est sûr. ñu éliminé woon bu ñu doon éliminé si àdduna. ñu éliminé cere ak jigéen ba leen la bu ñuy éliminé ban nga bëgg ñu éliminé. non kon duñu éliminé jigéen de. ah kon yow jigéen moom daa xam. ah non waxuma de non waxuma de.